voilà assalamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bon internet yi yéen ñi ànd ak toujours seen télévision bu mag bi si Dalangaabu TV. Tey nag ñu ngi fii ci Daalum Minam 2, te ñu war a waxtaanee ponk yu bëri ci association bu mag boobu nga xam ne ñu ko créé woon at yu bëri, ñu liggéey lu am solo. Tey nag ñoom la ñu toogal fësi def suñu émission bi ñu tuddee sant yàlla. Sant yàlla nag ko wax da ngay xam ne sant yàlla moom mooy nit nas benn mbir eggale ko, loolu yëpp sant yàlla la. Tey nag loolu lañ bëgg a waxtaanee ak association bu mag bii di association bëgg suñu gox. Li ñu ñuy waaj a créé xam naa tout à l' heure président bi di Adama Fall dina ñëw am lu bëri lu mu ci waxtaanee, ndax loo gën a loo xam-xam Samb mu gën la xam Demba. Kon xam naa nañ lay bàyyi Adama Gueye muy c' est mon ami sama xarit mon ami, maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér di la wax tey sa lakos macha allah dafa rafet. Jërëjëf Ndiaga, comme ni ñu koy wax rek Dalangaabu TV mbokk yi comme moo ñëwati fii tey station bu mag bi nga xam ci tey dafay xeexal goxam ci at yu bëree bëree bëri, ci setal mbedd yi, ci xool ci ndàng xale yi, ci naka lay def ba seen ay xale am liggéey. Kon tey waxtaan woowu waaye nag dafa am lu am solo ci am mooy bis bañ ko keree woon bis boobu mooy dellu si incha allah ñu war cee sant yàlla tamit màggal ci lu bëree bëree bëri. Sant yàlla ci tamit mooy xaadmu sul boobu dëkk bi xam naa ne dañoo suñu Adama Fall ak ki topp ci ginnaawam. Su ko defee ñu laaj leen ñoom bis bi ñu jub ñoom nañ leen ko waajalee ak yan programme la ci tëral. Merci beaucoup monsieur Adama Gueye. Xam ngeen ku wal mburu di nga tudd ab dëkk, xale yi dañoo boole seen bopp boole seen lépp ngir ñu mën a defal seen gox. Damay def tout droit au but Adama Fall, mun nga ñëw fi ñu am lu ñu waxtaanee. Waaw internet yi yaakaar naa li ñu la waxoon egsi na. Moultaxa Sall dafa xawam empêchement bu ndaw mais tout à l' heure foog mu ñëw ndax moom moo nekkoon ki nga xam ne moo njëkkoon a créé mbir mi, nekkoon président bi des années. Kon foog ñu laaj ko lan moo tax mu bàyyi ak yu bëree bëri. Adama Gueye, yow Adama Fall maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziar di la tatagal, ma jox la nga nuyoo ñu xuus ni ci biir affaire bi. Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di nuyu ñi fi dee yëpp suñu mbokk soxna yeeg di leen baalu àq si weeru si tëbësi bi ñu jëf yëpp xam di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ne ñun moom association bi lañ am moo tax ñu ñëw pour yaatal xool programme association bi ak li ñu liggéey si année yëpp moo tax ñu ñëw pour teew pour ku mën cee waxtaantal waaw. Voilà merci beaucoup Adama Fall. Xam naa damay jox sama yaay mère Bassine muy soxna soo xam ne waxul ne su ma doon góor xam nañu ko ci liggéey waxtu wu nekk mi ngi yor karaafam di liggéey xaaru kenn ci dara. Yaay booy maa ngi lay nuyu di la ziar. Mbooloo mi yëpp te di leen sant te di leen gërëm te xam ne ñoom comme ay xale lañ nekk ci koñ bi di def lu baax, ñu jàppale leen ànd ak ñoom di leen jàppale ndax Moustapha mi moo ko jiite woon ak ñoom moom moo nekk seen mag ba léegi moo nekk seen mag moo ko jiite jot moo ko mayut mu mën a ñëw ndax li mu nekk ci dëkk bi daa bëriwut bàyyiwul sa waaye jotam moo ko ko mayatut. Comme nag ñoom ñoo fi nekk ay xale ñu nekk taxawal leen fi soyetmaa jotee suñ ñëwee àndaat ak ñoom ni ñu war a àndee ak ñoom rek ñu jàpp liggéey ndax ñoom bañ ko yoree ba tey yàgg na te dara ñaawu ci. Bu fekkoon ne dañoo def dara loo xam ne daa ñaawkoon xale yi du ñëw di jël reef bi di ko defal si di ko def mais moom mi ko jiite woon mat na njiit ndax dafa nekkoon ci seen bi nekk seen ma xale yi jox ko njiit bu jiite leen bi mu demee ba jotam mayatu ko koo tam war na leen ni sama jot mayatuma ko na ko xale yi jiite ñu di ko doxal nañ ko doxal ni mu ko doon doxalee rek. Dama bëgg a wax ñu kañ lañ créé mouvement bi ak yow kañ nga ci jot kañ la ko créé ak yow kañ nga ci jot ban temps nga ci jot. Non man moom créé yu moom jàppuma ko xam naa Moustapha Sall moo ko jàpp mais man si fin de xam naa ay 2000 kii 2018 yooyu lañ ma jox association bi waaw la ma ko ñoom ay ñoom kii nu mu tuddati ñoom waa Baslo ak ñoom Alaaj Seck ak ñoom Abu Ouf yi nu mu tuddati Yaxar. Waaw association bi waaw ñoo ma ko jëbal daal xam nga jox ma ko tamit man tamit bi ma ñëwee tamit xam nga wax dëgg yàlla gars yi ñoom Moustapha Sall dañ liggéey bu rafet parce que Moustapha Sall mi man du ma fàtte man toujours damay téye ay kàddu moom bi ma ayee fii réunion fii réunion kër Baye Cheikh Top moom moo taxaw ci mbooloo mi man lu may wax rek day leer mu ne Adama Fall mi ni ma gisee ni muy doxee bu ko bëwul association bi si ay loxom lay mucc moom moo ko waxoon te boobu président la woon man tamit maa mën gëm-gëm boobu nag moo tax ne ñu ñëw ma ànd ak tout tànk yi ñoom Baslo gàcce ngalaama jàmbaar la ànd ak tout tànk yi ñu indi benn xalaat si social ñu dem si hôpital yi parce que liggéey bi maanaam yamaluñ ko sax si Daalum Minam
yamuñ ko ci daaru minam ñi bëgg diko yaatal ndax sortie bi mujjé def rek mbusso bi hôpital mbusso bi dem nañ fa waaw ki jité hôpital bi wax dëgg yalla rafet lu liggéey bob té buñu joggé suñu tiant gi tamit inshallah tamit dañuy gëna yaatalat liggéey bi ndax liggéey bëgguñ ko yamalé ci daaru minam kessé ndax man dama bëgg couleur association bëgg suñ ko la bëgg jaay locus bi dama ko bëgg jaay fep mom man lool la gëm muy sakku tamit ñëpp tamit ñu japp ci bu baaxa baax ñom ñoo bok ci association bu mag di bëgg suñu bok xamna né ay 200 personnes yoy 200 personnes ah ça c'est bien comme am ngeen xaliss ma sha Allah non ñi ngi sante yalla dal xaliss mu am yu mais ñi ngi sante yalla ndax manam luñu bëgg def tamit ñun bañ yoré association ba légui sama antécien sama boy ak mag ñi ci nek luñu bëgg def mom dañ koy def wa deug yalla voilà ndax am ngeen ay bailleur de fonds quoi ay bailleur de fonds ño xamné dañ leen di jappelé del may ay 500000 ay 100000 ay nangam wala bok ñan ñoo leen di jappelé waaw man ci bir association bi ñima gis ci mag ñi ñuy jappelé moy yaharulo parce que ñun buñ amone fukki melni yaharulo association bëgg suñ gox dana jak waaw wax deug yalla yahara da la gis mom mo ñuy jappelé mom waaw mo ñuy jappelé bu baax mom la ci koñ bi fi daaru minam mom la gis ñuy jappelé waaw man damay lancer appel ndax amna fi ay ndanan yo xamné masukas lañu nek ku melni abo fall c'est mon ami ci koñ bi la deuk wona japp association bu baax kon ma ngi koy lancer appel mu jappelé jeune yi di lancer appel bu baax khadim kan mom commerçant la masukas la nek mom tamit mu jappelé jeune yi ak muntaha sall ancien président bëgg suñu gox vraiment bëgg lu ñu ngi japp xalé bu baaxa baaxa baax seen liggéey balé rek la wala amna lenn lu ci bok non dañuy balé manam dañuy dem ci daara yi tamit di dem ci hôpital yi ah lool moy suñu liggéey ndax man bima réy association bi légui ci lool la gëna yëngu bu baaxa baax non arrête yeen hôpital ngeen demagum nga citer ñu ci deux dem nañ hôpitalu khayra bi dem nañ hôpitalu mbusso bi tay def na yeneen hôpital yo xamne dañ fa demat ndax bu affaire yi jallé hôpital djémul dañ fa dem def fa ben sortie bu sobe yalla da ngeen def fofu di may dret wala yeen liggéey ngeen fay liggéey dem pour setal hôpital bi ndax hôpital manam public la ñepp fay dajé motax ñu am xalaat bobu ne dañoo war di dem di défar hôpital yi dañ koy def ta yalla tax dem suñu yoon très bien xalé yi ñi ngi def lu am solo moy ciet ndax set dafa bok ci dundu doom adama na nit ki bu sété rek li ci dess yépp dina nexa arrangé mais duma la bayé gum dégg na tamit da ngay dem ci daari alcorane yi fofu mom loolu fay wuti non daari alcorane yi mom dañ fay dem pour di fotal ndongé yi quoi fotal len ndax ñun mom manam dañuy yor suñu jumtukaay ay saabu yépp saabu yi bolé mi ngi sama place yi sama neeg ci neeg fo ma jëj ko ak kep waaw yoy nak amna ko ci jappalé moy yaharalo amna saabu yi bari yo xamné mom moñu koy jëndal ñu def ko fofu stocké ko fofu fim tonni bu programme bi jallé tamit li dañuy nekkat ci liggéey bi topat daari topat hôpital yi ndax manam ñun wa assurance yo bëgg suñu ko dafa am luñu ñu xamé moy liggéey man mom la tagaté boy la leen ñom baslu ak ñom boy ak ñom ahmed nar lool la leen tagaté liggéey parce que ñun bokku ñu ci assurance yi nga xam dañuy lal basang rek tok wax dem ñun dañuy bëgg di liggéey di woné suñu bop wa parce que motam bima jëlé bima xolé assurance bi man ñew ci ibrahima lo ne ko ibrahima lo man bëgguma assurance bëgg suñu gox mu fay tour wi motax ñu am ci passef di ci ray suñu bop di bay suñu yité fu ne ñu fay dem ngir assurance bi ki moy sama sédé ala cek mom ma ngoy sante du ko gërem day tal autom fu ne and nako ak man pour assurance bi fuñ fep fuñu dégg rek xama man fa wut ay connaissance pour assurance bi mëna dox daaru minam assurance bi nek bëgg suñu gox bi ñu ragne ko ñun dañuy def lolu xamna yow la soxla nga ndimbal te dina la baye nga gëna def lolu ci lolu damay jaxalo ak sama yaay ji nga xamne mo wax nako sank pendelu gën tubay la ndax mom xaru dara nan bu mo doon gor yaay yeen sen rôle lan la ci biir assurance bi sen rôle yeen mag ni lan la ci biir assurance bi ñu wutul nañ kay sax walu mi di len lajël cotisation par wër bu ne mu ne nakku ne joxe juroom fukk joxe nañ fa ko ne 1000 francs pour di len ko dimbali na ñun dimbali len ak pour bu dox mom lañ bëgg chaque jour man luma len di wax rek na dox la len di wax ndax bu ngeen ko wacce tam yeen ko fi ñëk def bu ñepp gis ko diko def ko na ngeen fexé ba ni ngeen ko ñëk defé bu mu fay benn yoon continuer len ndax ku ko def ci ñom nga ko gisé ku ko man di def ci dekk bi ci xalé yi nga ko gisé ñoko fi ñëk def Khadim Sall moko fi ñëk commencé rek ki rek Muntaka moko fi ñëk moko yoron ak Batar Maron ak seen benen morom bu gañ ñom ñoko fi ñëk sos ñom ñet
légui nak ñom ba nga xamé dem nañ ba mag ñi dugg ñu ni ñom mënu ñoo jité suñuy mag jox ko mag ñi jité ko waye ñom ñoko soson tak tabaski ba ci su bëgg ñu def seen fête ba mujju ñu ñew né ñu ñew bénn bis daan mëne ya baasin fête gi ñu def mën leen yeen def fête gi ngeen def amna lu ko gën mëna mëna ko li ngeen def ni dajé toggu def lek dem rek mëna mëna ko da ngeen di dajalo ngeen jaay seen ay carte ngeen wotante ngeen def yeen xalé jigéen xalé goor ngeen def bénn ki ci koñ bi ko xewle ngeen dem jappale ko bu ngeen defé ku ne 1000 francs ngeen dajale ko bu dé matna saaku ci yeen ngeen jënd ko bu dé matna leneen ngeen jënd ko dem jox ko ko mo gën da li ngeen def xaarim da dem defal lu kayem bi mu ñëw man la ñëk jaay man ak sama doom bu ndaw man ko continuer non mu ne ko doxal nak doxal bu rafet sak tabaski waan bu suba gis nga mu fétal ko fi bu reuy xeyna légui mom ñak jot moko ki tay sa ma ngi doon togn matar na ko lu mënon na def mënon na ñu mom mu ko da defal fi bu reuy gu langan fi ay basam ñepp naan xadim xadim ñu woné léena jot gi mo mayeto xalé ñu tok ci dëkk waye bu leen ko moyon du ma sa fay ma xadim nga fi wax lu yëpp mom la est ce que adam fall mi ngi doxal ak ay xalem wala ak ñak fay nga gis ak ñukoy doxal no xamne dal mengul ak dëkk bi wala ñom ñi ngi doxal menguna ak dëkk bi mol donc ko jotté batay ni mi doxal menguna ak dëkk bi dé xeyna nim koy doxalé sax boba ñoña doxalé wuñ ko won ndax mbali bi mi ci doon def ñom da nañ ko def sax aljuma mé lég lég da daan ratar ñe mom bam fi ñew ba légui mi ngi balé koñ bi yépp fu nekk day défar ay ki yépp difa taf pour nit ñi mëna xam limuy liggé té day and ak xalé bas lo mé sax tour fuñ tollu ñi ngi wutlu ko doxal lu man dé xew bu fa nit demu ci ñom ñi dina ko gis mo solo mok baslo ak yenen xalé andando wo xalé jigen ñi mëna andal dem fofa def fa lam fa mën dik té bu amé ko ko jappalé li wax dina dem dé ndax limuy def mom rafelu na ko man su amé ñaar ñuko jappalé diko jappalé ci xamné ay xalé lañ ñom dinañ dem jërëjëf mama Bassine ñi ngi lay jaajeufal bu baax di la sante mom mu ngi jappalé xalé yi té depuis nak ñu commencé batay dugul na ci loxom té né duko mësa dindi bu ma juuma sax amna xalé yi raay buñ ko mësa jox loolu moy wané kané né ligéyam xalé yépp contane nañu ci té bëgg lañu ci mom parce que xamna ko bu baaxa baax Adama Fall sa carte yu mujju global nga tënk nga lancer appel wo ñi nga bëgg wo nga wax ñu dat bi aussi kañ la ak vendredi bobu lan lañuy xaar ak yoyu xamna bas lo dina ñëw wax ñu programme nak lay déroulé xamna bas moy gëna xam ko programme bi man limay wax mom ci biir association bi dama bëgg wa ngeen jappalé sama tout tanki dama yor ak ay xalé la yor man ay xalé ño tax may ray sama bop xam nga man dekkuma fi mënon na dem tebeusi ja moy mënon na dem tebeusi mais boy dañ dama togal man boy ño tax may ray sama bop di sonni ci biir association bi ñu yëkëti suñu alal diko ci def ngir association bi mëna avancer ndax man lima gëm moy association bëgg suñu gox dafa wara dem man loolu la gëm tousu dama wax ne Muntaha Sall liggéey na mais man Adama Fall dama bëgg am ki ñu tureti def le plus quoi waaw ndax man ma jël association bëgg suñu gox yobbu ko radio boy ma leen yobbu grand théâtre grâce clé ñu ci japp ba boy yépp gën dem grand théâtre ay association yo xam dañ leen invité da ngeen fecc won grand théâtre wala fecc ñu won dañoo demone grand théâtre parce que ñoo invité won ay association ñun tamit ñu bokkan ci ké Hakim Tall moy sama sœur ñun ñoo doon and ñu dama yobbu leen grand théâtre ak Hakim Tall dess na yeneen yo xamne bu soobu yalla dañ ci gëna ki ay fi indi nañ fi ay camion balit indi nañ ko fi lo mette fois mairie mat ñom ay dajaw ni sama sédé lañu buñ paré tamit liggéey bi dañ koy gëna yokkat 16 bi tamponé nañ ko ci boy sen gëm gëm ak pass pass suusu dama leen wax ne leen ay xalé ngeen meñu gëm suñu bop té liggéey bëgg suñu association bi mëna avancer waaw fimu tol ni dañuy bëgg di wut ay connaissance Adama Fall fep fu mu dégg rat ñu ngi jappalé association day sol dalam wara mu jënd crédit di woté ngir association bi mëna avancer may sante yi nga xamne ñoo fi dajé ay ñoom maire Bassine maire walu sey yow yaay association bëgg suñu gox nga yow heure bu ne fëgg na la ko sa kër bu la neexon nga ne way boy bi lan la may déranger mais defoko damay ñëw nga may xelal dima conseil Aladji Seck sante na la gërem na la amna sortie bari yo xamne makoy andé yow nga may fit ma lay sante di la gërem yow da nga bok ci ñi may fit ay ñoom baslo xalé la mais Baki Cheikh Ahmadou Bamba dama ko naw baslo ak boy bi boy amé nar fuñu dem ret parce que boy sumé and ak ñom ci liggéey bi damay sawar parce que dañu am jom ay xalé lañ mais dañu am jom am engagement boy ño tax may ray sama bop kon may sante ñepp di gëreum yépp né suñu tiant gi mom lañ am pour lancer ci lo xamné liggéey ci lo xamné bëggu ñoo yëm fi dañu bëgg di dox ci social pour jappalé koñ bi nga xamné bonne volontaire yi fi nekké
bon tay suñu borom may len légui am nga ñuy wo nga wo len rapidement comme kilifa ñom abo fall ñom nang il faut nga dal len waaw abo fall ñom waay ñom cheikh bakay diop abo fall ay ñom muntaha sall waay khadim kan ay cheikhou nar ñoy ñep ñu len di wo pour ñu ñew ci bis bi jappalé len suñu boy ñu jëm ci kanam ndax boy bëgg nañ assos bi xolal ke bi duggu fall dekk ñe ñep xol dañu jé wa akim tal waaw amna ay association yi ci bok dana ma adam fall yow sa association la gëm mom la bëgg parce que da ngay di liggéey boy bi bitu ko fall dekk boy ak kele ñoom deggu ñu fi mais dañu bayyi seen ko ñew daru minam pour bëgg bok suñu assas bi waaw kon tamit nañ gëna ngeen gëna jappalé boy baax ñu leen di wo suñu bis bi maire basine yow leen dara dara bis bi parce que yow manam li nga doon def ci tante gi li nga doon def ci association bëpp gis nañ ko kon dañ lay ñaanal guddu fa nak wër maire ayda diaw maire yépp ñu leen di ñaanal xam tebeusi bi ñu fekk ko ay deewen di deewen di len ñaanal wër gi yaram wa salaam jërëjëf voilà merci beaucoup koku mo nekkon président xamna adama kon damay jël benen invité rek ñu waxtaan ci ki bi mais yaay boy yow sa darñel sa kaddu ko mujj rek waaw gëna jëm kanam te ñu gëna goor goor seeni mag jappalé leen ñom ñuy wax ak seeni mag fu ñuy jaar ñukoy waxtaané ñom ñu leen di wax fi ñuy jaar ñom ñuy jaar fofa buñ ko défé rek bu dé koñ bi comme ben la ay xalé la ñu luñu defati nañ wo mag ñi wax ak ñom mag ñi tam man tie japp buñ amé luñu wara def nañ leen woné leen mag mu né nangam la wara joxé wo leen comme dañ ci bindu luñuy joxé nañ leen ko wax ñom sak at mag mu ci nekk ko ci bindu won ñu la nangam lañu joxé par at diñ ko joxé ñu joxé ko muñ ko ñaaka joxé ba lañ ci defati dara nañu leen di wo ni leen nangam mo xew nangam ak nangam lañ ci wara def ma ngi leen di sante di leen gërëm te ngeena goor goor voilà lolu yakana dafa bokkon ci première partie bi nga xamne bokkuna ci waxtaan bi koku mo nek Adama Fall mo nek président l'association bëgg suñu gox ki nak bo gi suñu dalal ko fi dafa nek ancien président bëgg suñu gox mom moko ñëkkona yoré don ko doxal comme il le faut yalla def mu joggé fi dinañu wax nak lu bari xamna dañ ko waxtané ak mom voilà ki tamit suñu xarit la suñu yaay la suñu lepp la sank sax xalé yi biñ doon wéssi dafa né dama ngeen jël da leen ko luy xamul da leen ko may mais en tout cas mu moy walum sési té dégg naay mu def acte bu noble dama ko dégg fal ko ci yow bay mo dana xalé yi lepp luy walum beñé bayilu ko sama loxuma ko res kon vraiment muy soxna si miñ ci jabu baaxa baax voilà soxna walu nan sey très bien ça miñ ci jabu baaxa baax muntaha té rapidement nga nuyo ci lu gatt ñu xosi ni man yow ci waxtaan bi kenn ku nek trop ak santam di len balu akal len bal akal len jéggulu at bu baax ci cadeau yi di rafetlu jotaay bi trop di xamal ne lepp cadeau defar la rek muntaha sall moy nuyo président association bëgg suñu gox fi ci Touba Daru Minam comme niko ndiaka dal waxe mais association mom tay lañ ci gëna nek tay lañ ci gëna japp ndax lo xana ma ni ci koñ bi la te ñu bokko mënuñu ko seddo mënuñu ne bokkuñu ci wala bayyi nañ ci wala nangam ak nangam ndax lepp lo xana ñi ngi koy def ci association bi ñi ngi ci yëk sude luñu wara defit ñi ngi koy def budé luñu wara defit ñi ngi koy def budé programme la bo xane mënuñu ja tewit dinañ ñu wax lo xane suñu xalaat la wala ñu am luñu ñuñ ta démé ba ci programme bi di ñew kon mënuñu né association bi bayyi nañ ko nak koñ bi moy suñu koñ fi lañ donte juddu wu la naka fi lañ xam lepp li lepp liñ def fi lañ ko défé suñu ndaw ba suñu mag ni fi lañ ko défé ak suñu rak né fi ak suñu yépp kon mënuñu bayyi koñ bi tax bayyi koñ bi moy bayyi association moy bayyi koñ bi rek kon comme ko mënuñu bayyi koñ bi nak mënuñu bayyi association bi wa di la délo cadeau bi rek merci beaucoup Adama bo amé loy poser question sa mon ki bi voilà waaw man ben ben question la koy poser en tant que mom leader bu tollé mom nek ñu dem ba kayak ñukoy woyé ancien président man dama japp ni lolu yoon ndax ab koñ fofu nekké di liggéey bu set liggéey bu aw ci yoon japp na né wuro xexé rek tek say bagage joxo kenen lan mo tax yow nga démissioné maam lan mo tax nga xexé démissioné joxo boy ñu doxal waaw association bi démissioné wuñ ci maam bo déggé wax ni lolu ancien président moy nékkon nañ ci di def ay activité dem ba suñu jot ak suñu temps mayetu ko ndax suñu liggéey liñu tok ci dëkk bi bëréetut ak suñu activité yu bari mënatuñ di téw heure yi ñantéw ndax kenn ku ne xam na ne biñ bokk ci association bi yalla xam na ne duñ ko mëna wax sax fi waye waxa jot rek mais association bi defena ñi ci jëkkoon na nek bokkon ci té diko don doxal heure biñ ko don doxal sansé nañ ko fi ay yoon té du won lu arrangement nit ñi mais yalla xam na ne ñi ci nekkon dëgg dëgg sax jamono yoy ku ci daan julligé waxtu wala ngay rër sa kër amu ci won lolu defena ñi tekkon ci association bi ñëkkon fi man nañu sédé lolu ak bis yo xana ba ni arrangé wuñu won mais dañ ko don sacrifice di ñëw
mais dem nañ ba suñu jot ak suñu temps mayuñu ko mais du ciagneu ancien président comme que nekkon nañ ci kanam di doxal dem ba doxalatuñ Adama Fall jël lengay di doxal comme nañ dan doxale kon mom lañ mëna wax wax président mais du ciagneu ñun ancien président lañ waye ba tay ñi ci biir association ay ñaata at lañ ko créé walé président biñ ko créé ba légui mi ngi toll ci juroom ben at 6 ans yow fan nga ko bayiwon lan nga ci liggé quoi lo xamni jafang ni fi nga yamone Adama Fall ñew bon liggé ci lu am solo association mom biñ ci débuté kenn ku ne xamna nim démé won ak koñ bi ni mélone association bi dox nañ ay djégo yu bari bari liñ ci dox yépp mom pour me résumer ko fi du yomb mais lima ci teunk rek ci gattal rek moy li gënon na jafé ci association bi té association yu bari ñing leen woy tour association ba légui ñuy dox muy récipicé yalla dimbalé ñu association bi fexé nañ ba am récipicé bi té grâce à ah kon yeen am ngeen récipicé kon en tout cas association bu légal ngeen yorni association bëgg suñu ko association bu ñu reconnaître la ci ngo ci kaw waaw am nañ récipicé défna sax limay wax xamna yaama ci gëna xam dara nak biñu débuté yu bari bay maag yow and nañ ko ci lu bari dem ci ku melni ndonga Fall nek mbacké ak activité yu bari ku melni Ibrahima Lo ku melni Mous Modou Lo ku melni benen Modou mu ndaw mi ñoo ñepp dox nañ ci ay djégo yo xamna wal li tax ñu gëna am association récipicé bi ci lañ bok ak ku melni Magat Fall yaayam mo ñu bolé won ak ki nga xamné motax ñu ndax buntu bu ne fa gën nañ ko ci association ci récipicé pisé waaw adamo da nga am benen question wala man question wala rek moy xam nga da fay faral ni ancien président yi ñom ñu tax ñu xaddi lu ci ëpp bok ci association yi dañuy xey xey parce que su caisse gi amé 500,000 faaw ñu le 400,000 wala faaw ñu ci le 400,000 est ce que mom baax bokku ci ñooñu wax ba mom sax bi mi dimi solé mom ñaat la bayam ci xaaliss ak lan la fi liguel association lo xamni ci ay bagage la ci euro tambe yo xamni mi ngi fi dess ñukoy gis waaw de nga question ya waaw association bi yalla dogal na biñ ci duggu amuñu soxna mais suñu borom dogal na tak nañ soxna ciétalu quoi ciétaluma ci association tak nañ soxna ci suñu liguey lañ takké soxna ak yépp ndax association bañ nañ ko ba ñun président lañ mais xaj bi sax do doon jaar ci suñu loxo lu ci ëpp amon nañ trésorier général amon nañ secrétaire général amon nañ ñaari ño xamne ño yoron walu waaw ñaari commissaire de compte yo xamne ño yoron walu saytu walu xaj bi manam association bi xaliss bi li ci nek yeb president bi sax ñaara li ci nek ci xaliss sax mënul ko wax ndax mënta jëru ci loxom wala teggun ci loxom ku melni adu yahara muy vice president bi muy Ibrahima Lo wala skibi trésorier général muy Modlo ño la mënon wax li ci nek ci xaliss wala nangam na mais president bi sax danaka xaliss lim doon jaar ci loxom bari wut kon koku mënuñu ne cétalé na xaliss wala maam jël na ci nangam ci xaliss bi caisse gi fekkon dañ ko fekk 100,000 ndax caisse gi bamuy door defena sun 1000 francs mo ci ñëk duggu ndax biñu door association bi xaliss amu ci won dañ ne kenn ku nekk ci mbolo mi ne def 1000 francs pour ñu jënd carte membre ñuy jaay carte membre yi 1000 francs loolu lañ dajalé ko jël def ci ay tisset dimbalé nit ñi lepp liñ ko doon défar lo ba tay resi yeek yépp ngi sama kër ba fima ko don defar lo sax dama fay yabal ay nit ñuy defar lo mais dañu defar am nañu fay defar lo ci sax lu upp lolu ci lañ defar ci di ñuy dox nit ñi di cotiser waat ak yeneen yi doge ci biir muy carte membre yi ñi jaayat ak cotisation yi ñu dem ba am bilan xaaliss defna voilà pardon en l'époque moy buñ fi nekké carte membre yi goor yi jigen yépp ñoo bokk lu ñuy cotiser wala goor 1000 francs jigen 2000 wala nangam sax nak la démé waaw bima fi né mom association bi goor ak jigen mësu ñoo yam ci bëpp ci côté benn bu nek ndax dañu ñoon tek goor 500 wër bu ne jigen juroom fukk lutax wa jigen dafa neew doole mo taxon ñu xol xamne goor ak jigen mënu ñu yam ndax annisaaw ar-rijalu khawamuna ala nisaa lool yalla ko wax alquran te mom chaque jour moy am yalla goor chaque jour moy fete kaw jigen moy upp doole jigen te jigen katanam dafa neew ba taxon ñu def wër wu nek goor ko ci témèr jigen juroom fukk chaque jour chaque semaine 100 francs goor budé jigen fukki dërëm waaw Fall mi ngi koy wax ni parce que mom ko yagg la ci affaire ñu ko nuyu de passage yakana yu wuté nga fi benn bam bo xamné à la fin dafa genn aduna waaw wuté nga fi ay charrette yu jël dañu jëndon ñaari mbam ak benn charrette jëndon ko 250,000 mais benn mbam bi mom bu jëno wacc waaw ndax dañu programmé won fofu pour gëna yombal mbalin mi ci koñ bi ñukoy mëna génné mu yomb ci wa koñ bi té du côté lu cher ñu né nañ wut benn mbam su benn bi di liggéey bu sak semaine buñ balé ñu jël benn mbam bi mu tonni mbalin mi pour faciliter ko wa koñ bi
su fekkon sarret dañ koy jël 2000 wala 1000 francs ñu defal ko ba mbam mi ñu leen fay 1000 témèr nga xamné du sert ñom benn mbam bi mo mujju wacc ginaaw bi mu def sarret benn sarret bi ak mbam bi ñu mujju jaay ko jilaat ko def ko ci caisse gi biñ jëlaté mbam momu def ko ci caisse gi liggéeyat nga xamné dañ ca perte ndax mbam momu dafa mujju faatu légui dañ ca perte ñu liggéeyat ba amaat benen somme bi amaat lu toll ak 250000 ci lañ défar lo base bobu ci lañ défar lo base association base bi defa na ba légui mi ngi dox ba fi may wax ak yow ci lañ défar lo ti lañ défar lo base bobu voilà merci beaucoup muntaha dama lay bay ak soxna nga attaquer ko soxna walo sey soxna walo ginnaw biñ la nuyo nako nga gisé taxaway association bi ak nako nga gisé taxaway liggéey bi ñambarté gi ñu am assalamu alaykum yeen wa mbolo mi kenn ku nek ma lay nuyu sa tour ak sa sante di jéggal ci nuyo bi señu taxa ba siru du ba ñaan fa no guddu and bu wër am mbolam juddu yépp di wax ak ak goné niñ takko liggéey rek di défar seen gox ma sha Allah comme niko señu muntaha mi mo fi jitt won wax deug yalla comme niñ koy waxé rek ndaw deug la waye da fay dem ba am fo xamné ba fa tollo yor soxna lu bari war la ak sa doom xeyna jot gogou du do ko am waye wax deug yalla ku ci passef won la deug yalla teet li fa waron na am lepp def nako liggey na fi ndax keet bi nga xamne mom lañ am wax deug lu jafé la ci am nako ba tay ëlëk luñ bëgg am rek dañ ko am kon nak lool dañ ko ci sante ci gëreem di xamne manam tollu way la waye du ak ñak passefam waaw di waxe tam ñi nga xamne ñoo ci nekk muy xalé yi Adama Fall jité ko di sante bu baax Adama Fall ndax Adama Fall yalla dogal na fi defé ñewon di liggey liggey rek mo fa indi won waye fi du dëkkam tay ji bi tabaski joté ni waro na man len tabaski ci kër papam waye dafa bayyi leppam ndax xalé yi bëgg jappalé koñ bi kon Adama Fall liñ wara def moy jappalé ko ndax ku ñew do ko jëp koñ bëgg jappalé wa koñ bëgg défar gox ba koko jappalé ko rek moy liñu war xalé yi ñëpp ku ko ci japp rek sa bopp nga jappal waaw ndax su ko neexon ne dëkku kon nak dañ ko ci sant diko gëreem di ñaanal taxawayam yagg té lim ci bëgg diko ci mibe diko ci sentu yalla suñu borom défar koko ndax li gëna neex moy top daara yi nga xamanteni moy jangale alcorane di ci nekk di leen fotal han diko défar han loolu dara yalla rek mo koy fay ci loolu mu jité ko demat ci hôpital ku ne xamna ni mel ku ne fay ñew na lay mel tiwu dañuy takku dem défar hôpital yi bam baax loolu tamit dañ leen ci sant baax di leen ci gëreem wa deug yaal ju nekk xalé yu yaru nak yu xam seen kilifa waaw ñu tek seen kilifa pala ba ñu def dara dañuy ñew waxtaan ñu xelal leen ci ñu do ko def té loolu lepp mo la leen ci baña xet ko dag lo ñong leen di ñaanal fañ bëgg egg yalla nañ fa egg yalla nañ doon magi l'islam liñ bëgg ci koñ bi bëgg ci seen gox bi yalla nañ ko yalla seigne touba mbacké defal maay sant ñepp di gëreem ñepp jerejeuf ndaga yow dang ko am lu ko laaj ben question ndax fu mu tole ta bu jot na waaw fu nek ni mom dafa melni goudi na ndongo dama len rappeler vendredi lay doon bu mu jiwul aljuma lay doon le 16 août fi ci daru minum 2 ci bitu gu galas avant bitu galas sax lay doon fofu lañu amale manifestation bi ya basine ci lay doon ak yaxarolo ci panay bi la bok yaxarolo ak yaxar jagne aussi ci la bok ak muntaha sal moy ancien président l'association bëgg suñu gox ak Ibrolo ak soxna walu sey ñoo ñoo nekk parrain yi bu dé ñi nga xamné ay invité de neuf lañu bok na ci ya ay da jaw moy jigéen yi nga xamné mom mo mën goor ak serigne abou fall bu marché okas walu bu cheikh ahmadou bamba ak cheikh mbacké diop ak chauffeur bi nga xamné da lay yob nga yegitu do fay dara xam ñu ko baax baax moy aladji sek sama xarit voilà yaaka na lool la kon vendredi bi di ñew bu ko kenn raté jappelé na wa daru minam 2 ñom ñoo xew la dafa ñepp tew dafa ñepp tew soxna ci yeen mag ñi lan lañu xaar ci yeen pour yeen mag ñi mën ko dégg ci biir association bi ñu bayyi ndaw ñi ñu ñew bok ci association bi loolu lañu xaar ci mag ñi voilà mu bëgg nga gën leena sensibiliser pour ñu gëna am confiance ci ndaw ñi tamit dëgg la ndax té xalé ju yeen yi li ñuy wax amna para yo xamanteni dañuy nekk lu démé né ay firangé ak affaire yoyu ci manam nit ku nekk ya mana sam sa bop ken munula sam ndax digeunte ba ngay dox dem marché ñew rek lu nekk xaj dafa kon war nañu bayyi xalé yi suñ réunion diké wala dara ñu leen di téré naan leen du ngeen dem wala leneen ak leneen ndax képp ko xamné yaangi liggéeyal Seigne Touba yaakaar naane xaar nga leneen lo xamantene yi ci ciaxaan la kon nak nañ bayyi xalé yi ñu liggéey di défar seen gox nam waré man loolu la ni di sante tamit soxna Baye Seigne Diouf mi nga xamantene mom lepp ci kërëm gi la commencé ndax moy yaay jabot di nga xamantene ginaaw yalla bu exé fi mom motax ndax dafa yoron ay xalé yu jigen kessé bañ nako bamul goor xalé yu jigen kessé la yoron manaw mënon leena fi ré ci côté bu né té ñoom yi di leen fi daan bayyi ba xaju guddii ñu nekk seen réunion
ah ubbil leen ay buntam yépp ginnaw yalla ba xefi kon mom la kon mom tamit dañ koy sante bax diko gëm ñi def très attention ci gëna ki heure yi quoi di xolaat heure yi def réunion yi ak lepp lo xamne ñi ngi koy def ñu ci jital waxtaan ndax mbolo mo gis muy doxet waxtaan mo koy jëme ci kanam di ci soñ ku melni Adama Fall mu gëna mobiliser xalé yi ak ñi nga xamne ni bokkon nañ ci association bi seenu jot mayetu leen ñuy tew wala seeni yitte mayetu leen ñuy tew wala gisatuñ leen nit wala nekatuñ ci dëkk bi ñu fexé am ñoñ seeni contact di gisé ak ñom di waxtaan ak ñom ndaje yu melni bu amaté muy lu demeni magal ñi def pour di bernel gagne ak tebeuski seen fête bi bala mo ñew ñepp yek ko xamanoko ñu ko woté ben réunion bu mag ñi fo ñi bëgg téwé réunion wëp ñew téw ñom ñu teunk fa lañ fay teunk ak seeni activité ak ci liñ nek ak lepp lo xamné bëgg nañ ko association bi nit ñi jappalé leen ci jëmele leen ci kanamit ñu waxtaané ko ak ñom ba lepp jaar ci yoon ndax mbolo mo gisit japp naané waxtaan buñ ko défé rek réro du am mais buñ waxtaanul rek réro day daali am té day indi ay yenen ki té activité yoy ñu def nak sant na leen ci bu baax gëreem na leen ci ndax ñun amna ci yoon naalon yo xamné ni suñu jot wala jotuñu ko réagir ci association bi té ñom réagir nañ ko muy lemul fotal ndongay ak dem ci hôpital yi ak yépp yenen point yi ci yo xamné ni ñom dañ ko mëna def buñ ci gisé ku melni ñi nekkon ci association bi dañ ci leen ci gëna xélal gën leen ci ubbil ay buntu yo xamné ni opportunité la ci ñom té luy gëna yombal ci ñom la ndax ki la ñëk ci neeg bu la nami mo lay wax fi ngay to moy émission bi internet yi yénako mom c'est émission la mu tuddu sante yalla képp ko xamné war nga sante yalla ak ci noko mëna sante bo ñu wowe ñu ñëw ñu da andando ak yow ñu waxtané ko ñu def ko ak yow ci lepp lu mëni doon nak moy anniversaire réception moy ngënt ak lu mëni doon rek ak bép xew xew bu mëni doon dañ fi ñëw é sama caméraman man nak ma ngi jaajeufal bu baaxa baax Cheikh Diop mam Cheikh Diop teyer la nek ma sokas bima xamé dama yiko commencé ngou ci audiovisuel daf ma ñew li bam rafet mu joxone ma ndaga te ko sañsé voilà kon ma ngi ci xaar ñep ay ñom Cheikh Kala ay ñom Modou Mbéré gaay ma ngi len ci xaar vraiment.